asalaamaaleykum ami internet Mak TV tey nag dañoo dalalaat Aliou Dia waa Yaraax dootuñu leen ko présenté yéen ñëpp xam ngeen ko moo génnoon ci prix ràññee biñ joxoon Babacar Mbengue maire de Yaraax wax ci ay information ginnaaw bi mu ko ci waxee am na tontu bu Alioune Mbengue tontu bi Alioune Mbengue tonto Aliou Dia déglu na ko bi mu ko dégloo moo waral génnam bi tey moo tax mu am lu mu ñu war a leeral fii tuuti Aliou na nga def. waaw maa ngi sant waa Mak TV maa ngi leen di nuyu ami internautes yëpp donc di am mbégte ci dalal bi ngeen ma dalal fii. ginnaaw bi Alioune Mbengue génnee ci prix ràññee bi nga waxee li ngay wax ba pare mu déglu say kàddu biñ demee seet si ko nee na maanaam daal li nga wax dara du ci dëgg li ngay wax da ngay xalaat rek di wax borom gémmiñ gi naaj daal du wax jàmm loo ko ci mën a tontu loolu. waaw man en fait déglu naa kii bi donc réplique bi mu def par rapport ak samay wax samay kàddu mais di ci relever benn mbir rek wala ay mbir yu bari xam ne bi muy wax dañ ko yónni dañ ko waxloo parce que dégg naa ci kàddoom muy wax ne tuddul Alioune Badara Mbengue Alioune Mbengue la tudd que bu fekkee ne. doguma la mais yow est-ce que mën nga certifier ne Alioune Badara Mbengue la tudd. waaw si foofu laa jëm si sax parce que xam nga dafa am loo xam ne le nom à l'état civil donc c'est important. moom il dit que ne Alioune Mbengue la tudd alors que un peu partout c'est Alioune Badara Mbengue j'en veux pour preuve parce que defe naa yéen a def couverture médiatique bi ñuy def prix ràññee autorités yi fa nekkoon yépp muy Alioune Badara Cissé wala muy docteur Malick Diop wala le maire lui-même ils ont dit Alioune Badara Mbengue le maire il a dit Alioune Badara Mbengue un nom fort moom il dit par ailleurs que bi mu demee bureau maire bi mu koy dem la première fois mi ngi koy tooñ naan ko sa papa sama turandoo la parce que tuur yi ñëw dëppoo donc defe naa en fait moom moo apporté sax réponse yi pour clarifier que ne en fait Alioune Badara Mbengue moom mooy Alioune Badara Mbengue bële. et puis pour dire aussi que ne par rapport ak organisation édition bi il dit à tort et à travers que mi ngi nekkoon à sa 7e édition contrairement à ce qui s'est passé en 2020 il était à la 8e édition donc pour dire que ne en fait li muy wax amul benn cohérence et puis boo demee Rufisque fi mu dëkk. jokkul boo koy laajte Badou Mbengue lañ koy woowee te ku nekk xam nga ndem si yàlla Alioune Badara Mbengue maa ngi koy ñaan yàlla seral ay yaxam donc Badou Mbengue nañ ko doon woowee Tëngéej donc depuis boobu. kon daal yow da ngaa jàpp ni moom li muy wax ni boobu ba léegi tamit du dëgg moom daal li muy wax ni moog maire ay mbokk lañ. xam nga man en fait du ma sax accentué wu ci moom la wala du moom parce que dañ ko wax loo gis nga xale bu yaradiku wala mag bu yaradiku su yónnee xale bu waye di da nga koy jéggi duma ko parce que tamit wax ju yanu maana ak wax bu yanu maana xam nga bokkul parce que ki nga xam ne moom mooy réclame meilleur maire du Sénégal alors que il a un bilan catastrophique boo xam ne son investissement boo xam ne en fait ça laisse à désirer et puis Alioune Badara Mbengue il se réclame quoi que en fait il intervient dans la communication et dans l'événementiel loolu ça suppose que ne en fait il est dans le business kuy liggéey dans la communication et dans l'événementiel tu es dans le business donc prix bi amul benn crédibilité en fait man je le comprends parce que moom soo ko gisee il protège son business donc su ma génnee ne en fait ça ne repose sur rien donc cela veut dire que ne en fait man daf may conforter rek moom li mu wax sax daf ma gën a conforter. kon daal mën nañ jàpp ni prix boobu daal du prix lenn lu dul ku organiser mbiram daal jël ku ko neex ne kooku la fal li gën. non dama lay wax lu leer yàggul ci intervention bi yaa ngi ko dégg mu naan am na ku ko woo benn autorité locale di ko demander di ko poser ay questions mais autorité locale boobu muy def allusion 2018 daf ko proposé woon pour ko mu jox ko prix ràññee. autorité locale boobu fu mu dëkk. Hann Bel-Air la dëkk parce que wax na ko. moom Alioune Mbengue moo ko proposé. jox ko proposé en 2018 pour jox ko prix ràññee bi ma consulté laaj ma ne ko soxla nga ci dugg parce que amul beneen crédibilité d'autre part en 2021 keroog bi muy wax ak moom man j'étais présent bi muy wax ak moom mi ngi koy proposé en 2021 pour que mu jox la le prix ràññee donc prix bi amul benn crédibilité business la man mun naa monter sama business taxaw def simb wala def leneen ñëw wala benn événement boo xam ne ak lu mu mënti doon tout keneen mooy meilleur simbkat wala meilleur leneen lu mu mënti doon donc c'est juste ça parce que tamit il faut nga comprendre que ne en fait tous les participants dañuy fay ils donnent leur contribution parce que en fait c'est une table de 10 500 000 francs mais. kon daal moom business am daal la doon doxal ba bu ñu koy déggee ni nga ko waxee. oui bien sûr man je travaille dans l'événementiel xam nañ lan ngay def c'est des levées de fonds
ci loolu ngay liggéey ban autorité administrative nga fa gis keroog mu toog fa pour accompagner ko ban père ses collègues maires kan nga fa gis koo xam ne ses collègues maires la mu ñëw fa. kan moo war a def évaluation par rapport à une gestion des collectivités locales il faut nga comprendre une chose collectivité locale c'est quelque chose de sérieux c'est une compétence transférée état dafa am un pouvoir déconcentré mu jox ko autorité administrative yi chaque fois bu événement amee autorité administrative moom mooy ñëw représenter état mais ci loo xam ne pëccëxoo la tëgg tas non amul benn crédibilité amul benn cohérence. kon yow daal buñ jàppee ni daal si say wax kon daal Alioune Badara Mbengue yëfam daal benn business la bu mu monté di ci ut xaalis daal léegi ñu jàll ci loolu ñu dem ci maanaam mairie bi ak budget dëkk bi ak li nga doon wax maanaam yow li ngay wax dafa am nga fu leer foo ko teg ne mairie bi maanaam parce que bu ma déggoon naa nga naan sëkk suuf 38 millions lu tolloo si équivalent 760 camions loolu fan la dugg suuf soosu noonu nga wax ak 38 millions est-ce que loolu mën nga indi ay preuves yu wane ni loolu def na ko ci dëkk bi. c'est que wala defu ko. man su may wax damay dem à partir de référentiel parce que mbir boo demee ba yëkkati ko rek na nga am ci wéeruwaay ci loo sukkandiku man mënuma sukkandiku ci lu dul document boo xam ne mairie Hann Bel-Air moo ko produire mairie document yi muy produire bokk na ci projet de budget le budget bokk na ci le compte administratif mooy bilan financier bi bokk na ci ay arrêté ak autres mais dans le compte administratif de 2018 mooy bilan financier bi si lañ def toutes les recettes et dépenses donc man sur cette base ngay gis que ne en fait au niveau de l'investissement ils ont fait 38 millions yoo xam ne sëkk suuf la mais 38 millions nga sëkk ci suuf si biir Hann Bel-Air fan nga ko mën a sëkk parce que moo tax sax ngay for ci weewu xale yi bi coow lii di jóg xale yi di wax naan est-ce que du loolu moo indi quartier Hann Montagne 5 ak Hann Montagne 6 parce que yaakaar nañ ne foofu dañ ko sëkk ba mu nekk ay tund mais ñun ñu dëkk fii Hann Bel-Air xam nañ que ne en fait amul fenn foo xam ne mairie bi war na fa mën a sëkk suuf lu toll sax 1 million wala 2 millions. ñu gis nga wax ci budget maanaam gasoilu mairie bi 2017 ñu gis ci feuille bi nga indi ñu gis ci 74 millions de gasoil loolu noonu ñu ko mën a firilee tey yow mi nekkoon ci commune bi. dama lay xaw a rectifier tuuti rek waxuma que ne ci budget bi am na 74 millions de carburant dama wax ne ci compte administratif mooy li nga xam ne dépensé nañ ko ba pare 74 millions dépensé nañ ko de carburant en 2017 du prévision de lu ñu dépensé la ba pare 74 millions de carburant en 2017 te boo fàttalee 2017 dafa coïncider avec une année électorale moment boobu il était candidat parce que en fait dans la même veine dama lay indil information boo xam ne moom sa façon de gérer en 2013 bi ñu nekk à la veille des élections de 2014 il avait pris l'engagement d'aller financer l'assainissement de 788 maisons de Grand Yoff dans 5 quartiers. Grand Yoff mel mi. Grand Yoff mel mi dans 5 quartiers. mais Grand Yoff ak Hann Bel-Air bokkuñu. oui c'est que c'est un projet boo xam ne en fait la ville de Dakar moo ko doon piloté donc moom mu jël engagement ci boppam sans pour autant conseil municipal jox ko sañ-sañ mu ne dafay financer 788 maisons de Grand Yoff. dans 5 quartiers ak budget doguma la mais ak budget ban commune la koy defee. dama lay xaaral may àggale daf koy dans 5 quartiers de Grand Yoff mooy Jidda 1 Jidda 2 Fass Santhiaba ak Missirah muy prélever la taxe une partie de la taxe sur l'eau pour financer ko dem démarcher entreprise yi nga xam ne ñu ngi établir au niveau de la commune de Hann Bel-Air dem seet dans le cadre de la coopération décentralisée ñu ko mën a accompagner pour que mu financer donc Hann Bel-Air moo nekkoon bailleur bi donc Grand Yoff moo nekkoon bénéficiaire bi. en fait boo xoolee 2014 loolu moom moo indi sax que en fait mu mën a jiite la liste de Taxawu Dakar donc ça c'est une information. ok d'accord léegi yow secours indigents yi nga ni dépense yi mot na 250 millions. waaw 250 millions joxe nañ fi ba 199 millions mais dama dans les documents dans les comptes administratifs boo demee dans le projet de budget 250 millions de prévision budgétaire pour secours aux indigents et puis li gën a garaaw sax. moom mooy que en fait le social dépasse l'investissement. su fekkee da nga naan da ngay joxe secours loo xam ne aide sociale ay ndimbalu tabaski loo xam ne moom moo ëpp investissement bi donc ça laisse à désirer. J'en veux pour preuve en 2017 li mu amoon ci recette 3 milliards 287 de recette la am ci xaalis mu def fonctionnement 1 milliard 44 def investissement 208 millions reporté 2 milliards 35. loolu ban année la. 2017. donc en nii budget bi fan la toll. budget bi mi ngi toll ci 2 milliards 998. actuellement alors que budget bi nekkoon na à 6 milliards.
ma déggoon tamit nga ni dafa am benn entreprise bi nga xamante ne moom kese mooy yor lépp lu jëm ci commune bi muy entreprise générale d'ingénierie de négoce Teranga ingénierie. loolu ñu mën a wax ci entreprise boobu. entreprise générale d'industrie d'ingénierie et de négoce moom moo def ouvrage bi nga xam ne aménagement bi nga xam ne moom moo nekk ci cimetière yi ak 91 957 400 moom nañu jox aussi mu def maintenance su éclairage public au niveau de Hann Bel-Air moom mooy fournir les denrées élémentaires et puis ce qui est aberrant mooy que une entreprise boo xam ne en décembre bi ñu waaj a clôturer budget bi on lui donne un montant de plus de 40 millions pour entretien en septembre de l'année suivante on lui donne encore plus de 40 millions beneen bi mooy coow li bari na par rapport ak entreprise boobu mais tey ban entreprise moom moo ñëw substitué wu c'est Global Sales wala Alia te dafa am ay connexion yu am ci entreprise yooyu. su jotee nag lañ ci àgg ban commune lañ basé wu. non mënuma àgg ci information yi parce que am na loo xam ne aussi dama koy gérer. d'accord mais dama gis ni maanaam lu tax du ñu liggéeyloo maanaam ñi nekk ci commune bi ndax gox boo koy doxal yaakaar naa ne da ngay balaa comme ni naan balaa ngay dàq mu jëm ci àll nga dàq mu dugg ci kër gi lu tax maanaam maire yi Yaraax suñu seetlu du ñu jël ñi fi nekk di liggéey ñu jox leen liggéey bi war a jëm seen commune ñu liggéey ko. xam nga xarañte fan la commencé. mooy que nga am volonté nga am capacité nga am créativité si nga dépenses yu bari suñu bëggoon suñu ressource des fii dañuy internaliser yenn dépenses yi. internaliser yenn dépenses yi moom mooy que nga travailler en régie directe da lay permettre nga minimiser say charges mais aussi sa population mën ci bénéficier wu. en fait toutes ces jeunesses qu'on a yu war a liggéey même par rapport ak pose de pavage yi entre autres wala lu mu mënti doon suñu population war nañu ko mën a liggéey mais loolu moom mooy travaux d'investissement en régie loolu régie directe la ressources yi mën na des suñu à notre niveau mais beneen bi mooy waxoon naa benn wax moom mooy surfacturation bi am. non dogguma la balaa ñuy sori mais pose de pavage yi lii du commune Hann Bel-Air lii état moo ko def. non je fais pas allusion à ces poses de pavage mais au niveau de Hann Village wala au niveau des Maristes c'est la commune moom moo def investissement bi alors que c'est des dépenses yoo xam ne boo demee au niveau de la Médina Bamba Fall il a eu ce génie en fait jël ay population cette jeunesse là organiser leen pour que ñu def pose de pavage yi mais bul fàtte ne usine bi nga xam ne moom lañ defoon ville de Dakar defoon ko pour former les jeunes ci pavage yi pose de pavage yi usine bi production de pavage usine bi Hann Bel-Air la nekkoon. mais Yaraax nit ñi ngi wax di wax mais est-ce que am na ay sociétés yu aptes pour relever défi bi ak liggéey yi ñu leen war a jox fii est-ce que am na ay sociétés yow gis nga fi ay sociétés yu aptes pour liggéey boobu. li ñuy liggéey nii c'est des ouvriers yi ñoo koy liggéey ban génie la am ban technologie la am amul benn technologie est-ce que dafa nekk robotique non c'est des ouvriers qui le font xam nga nee naa la fii mbaar mi ñu ngi ko facturé à 91 957 000 aujourd'hui comment tu peux imaginer un mur d'environ 100 mètres nga mën ko facturer à 23 883 200. mbaar mi yow attends mbaar mi yëpp mbaar mi kese la wala mbaar mi ak leneen lu mu àndal. donc tout l'aménagement qu'il y a autour. waaw dem nga gis nga situation bi en fait pavé yi qualité pavé yi ça laisse à désirer pavé yëpp détérioré na li ñu fa defoon comme parking dem na yoonam mais mbaar moo xam ne dañu ko defar mu senn fu nekk mu koy sotti comme tamit ba ñu mujj ko teggi changé waat ko. mais ñoom nee nañ du mbaar mi kese ak yeneen mooy budget 91 millions. yooyu ñuy wax non da nga may wax yeneen ak yeneen précisément mooy lan. non man dégg naa ñu ne du mbaar mi kese. à un moment donné ils ont fait allusion pour dire que ne en fait du cimetière bi rek cimetière Bel-Air ci la bokk alors que cimetière Bel-Air ça relève de la compétence de la ville de Dakar mais marché dafa am intitulé aménagement devanture cimetière en pêcheur loolu mooy intitulé marché bi y a l'aménagement qu'il y a autour lan la pavé la y a des bancs am na parking mais 91 957 000 cases nit mënu ko nangu. kon daal xel nanguwul ni fii 91 millions dem na fi. voilà man sama xel tamit nangu ko xelu keneen mënu ko nangu. kon daal mën nañ ni jàpp ni ci li nga wax nii maire bi daal xaalisu dëkk bi daal da koo jël rek di ko def nu mu ko neexee. loolu sax dafa wér ci nit ñi xam na nga xaalis bi moom da koy passer et puis li gën a garaaw waxuma sax xaalis bi muy dépenser mais acte bu mu teg acte bi dafa illégal acte bu mu teg dafa illégal. lu tax mu illégal. parce que xam nga dafa am loo xam ne acte pour que mu légal dafa am ay règles yu muy obéir mooy que dafa war a conforme aux lois et règlements yi nga xam ne en vigueur dafa am loo xam ne boo ko jalgatee te muy sart yoon dafay dal sa kaw donc su tënkawul rek dafay jalgati dama lay wax benn élément boo xam ne moom moo gën a palpant boo gisee dans le budget de 2020 il a été prévu une délibération portant recrutement de personnel
en CDD ou le CDI. Mais pendant toutes ces années, il n'y a jamais eu de délibération. Le personnel qui a été recruté, donc ça a été en toute illégalité. D'autre part, actes yu bari jël nañ ko, c'est des actes qui sont nuls, de nullité absolue. mais fan yi weesu gis nañ mu jël 23 millions jënd ko ay dons ak ay produits hygiéniques pour xeex coronavirus bi léegi looy wax ci loolu yow. waaw gis naa ko Barthélemy il a un budget de 800 millions mu def 150 millions. Thiès boo fa demee ils ont un budget de 1 milliard 900 ñu def de pratiquement 250 millions. Mais ñun à notre niveau c'est 23 millions loolu lañu mérité. ci budget ñaata. ci budget 2 milliards 998. léegi fi ñuy jeexalee mooy ma laaj la ndegam maire bi instant bii ñu toll nii bu élection ñëwoon am na ku mën a taxaw fii nekk concurrent. En fait il faut que ngeen comprendre une chose nit ñi sont dans l'éveil des consciences nit ñi nekkatuñu ci xalaatu ne diw mooy jiite li ñuy prôner aujourd'hui c'est un leadership collectif parce que boo xoolee gestion municipale c'est l'organe délibérant qui est compétent le conseil municipal. Le maire il n'est pas compétent pour prendre des décisions c'est le conseil municipal moom moo compétent pour jël ay décisions yooyu nag maire il a en charge de les appliquer donc sous le contrôle du conseil municipal maire amul benn pouvoir tous ces actions sont contrôlées conseil municipal moo koy jox sañ-sañ mu appliquer mu surveiller ko contrôler ko nekk maire taxul nga am pouvoir. mais temps yi gis nañ jéego yi muy dox ci dëkk bi fexe na bañ tëj quai de pêche bi coow amoon na fi mu dem sur place déplacé wu jàppale commune bi léegi loolu la ñu mën a wax ci loolu. quai de pêche bi waroon nañ ko tëj depuis marché bi waroon nañ ko tëj depuis mais juste pour désinfecter et réguler activités yi fay nekk structure sanitaire waroon nañ ko désinfecter depuis il a fallu pour que nit ñi communiquer à outrance dans un panel qui s'appelle panel baie de Hann pour que en fait mu dañee en fait appliquer ces recommandations. waaw waxtaan bi am na solo information yi ñu jox dégg nañ ko mbokk internet yi lii la leen Aliou Dia indiloon ñu bàyyi ko mu tàggatoo ak yéen. waaw donc di jaajëfal ñëpp di jaajëfal population bi di am aussi contenté ci seen taxawaay surtout cette jeunesse là ñi nga xam ne en fait ñi ngi taxaw pour que seen dëkkuwaay dem kanam parce que tey Hann Bel-Air toll na nekk na commune boo xam ne dafa war a nekk miroir dafa war a nekk vitrine dafa war a nekk en fait référence par rapport ak yeneen communes yi donc yaakaar naa ne bu yàggul sax dinañ ciy jëm incha allah rabi maa ngi jaajëfal ñëpp.